li nga xamante ni moo di ndayu mi liggéey ndax instant bi itam daanaka bokk na ci projet yi gën a mag ci Tivaouane waaye itam nekk projet yi gën a mag ci mboolem ñi nga xamante ni ñoo di ñi diine ñor mu di projet bu grande mosquée de Tivaouane xamante ni xalif bi ci gis-gisam bu sell daanaka moo lancé woon yeesalaat liggéey bi ndax jumaa ji mu ngi fi woon waaye defaraat ko ba mu gën a méngoo ak jamono itam bokk na ci gis-gisam yu sell yi nga xamante ni amal na ko suñu borom baaxee ko tey fan la liggéeyu grande mosquée de Tivaouane toll. waaw liggéey bi daal déjà rek lii ñu ngi nii ci ginnaaw. ñu ngi nii jumaa jaa ngi nii suñu ginnaaw li ñaan weddi gis bokk ci. jumaa ji sunu maam Cheikh El Hadj Malick moo ko samp 1904 tombeeg maam Abdou Gane àdduna waaye lu jiitu tamit dafa samp Zawiya. parce que loolu il faut ñu moom Zawiya baaxu maam Cheikh El Hadj Malick Zawiya soo gisee toujours day am daara am këru wàccuwaay am jàkka mais jumaa ji bi mu koy samp dafa am autorisation du pouvoir colonial daté du 17 février 1903 keroog bi ñuy def gàmmu Jaksaaw maa ngi koy rappelé man leen jour boobu c'est symbolique ndax keroog bi ñu def xadara bi jour boobu la maam El Hadj Malick am autorisation parce que il était légaliste jumaa ji di dem ba 1979 maam El Hadj Malick maam Abdou Aziz Dabakh extension bi bu mu am moo ko initié mais liggéeyu l'islam du jeex maanaam fondation bi day dëgër mais liggéey bi day continuer Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes sunu waajur ma ñaanal fan gudd ànd ak wér ak sunu kilifa sunu waajur aussi Serigne Maodo rakkam soppeem ak njaboot yëpp sax ndax sagu àdduna ak laaxira Mouhamed weesul kilifa yu baax suñun yàlla may nañu ko mu lancé waat travaux yi pour maanaam achèvement ak yeneen composante bi mu ko lancé le 14 mai 2021 ci la liggéey bi tàmbali mais en 18 mois gros œuvre maanaam gros œuvre mooy li ngay gis ni tey gis nga minaare yi gis nga soro yi gis nga jàkk jigéen jumaa ji c'est une chef d'œuvre la maanaam sagul islam la comme ni nga ko waxee gros œuvre bi pare na tey pour être très précis noppi na ñu ngi ci second œuvre bi maanaam finition yi décoration bi ci wàllu yeneen corps de métier yi nga xam ni climatisation ci wàllu kar la yooyu sa am nañ yaakaar lañ am nag ndax jullit day yaakaar parce que ñun tamit yàlla dafa def ñi ngi ci comité de pilotage bi ki nga xam ni moom la xalifa bi jël njiit jénk ko muy El Hadj Mouhatar Cissé ñëpp xam taxawaay ñu ngi koy profité di ko jaale dafa ñàkk rakam ci fan yi yàlla da la ko yërmande moom mu ànd ak nag mooy capital humain bi ñu doon wax rek njaboot goo xam dañu am xam-xam mais dañoo nekk ñoo xam ne aussi dañu am jaar-jaar lambatuwuñu donc ñooñu ñoo yoree liggéey jumaa ji ba ci maam Omar ñoo ànd nekk ci ak Abdou Hamid maam Alpha ci comité de pilotage ba pare góor gi am indi benn démarche bu intéressante mooy le modèle de gouvernance et le modèle économique maanaam yorin bi dafa sell d'abord parce que ñi ñu ko dénk ñëpp dafa am redevabilité man keroog bi ñuy def suñu dernière réunion dama ci gis exercice bu Mouhamed dama ko kontaan parce que dama yàgg société civile yëggantu naa ci pendant plus de 15 ans xam nga foofu daan wax transparence li ci jiitu mooy accès à l'information et dernière réunion bi ñu def dañoo génne compte jumaa ji dërëm ak dërëm ba ci Orange Money Wave Pins lu ci dërëm Mouhamed ku ci dugal sa dërëm tey am na benn fichier boo xam ne xam naa après si jumaa ji pare loolu dañ koy publier dafa leer naa ñu ni midi dina ci am parce que góor gi ci boppam tey li may wax toujours ñoom waxul dem leen tool kaa leen ñu dem tool maanaam exemplarité ñoo ci jiitu donc looloo tax gouvernance bi sell ba agsi fii beneen bi aussi le modèle économique jumaa ji dafay am autonomie ci wàllu ndox ci wàllu électricité parce que am centrale solaire mais ensuite jumaa ji moo yor boppam après ba ci xale dëkk bi ñi nga xam ni tey njaboot gi lañu am na programme de formation boo xam ne dañuy xalaat former leen pour ñu yoree après entretien jumaa ji jël leen loolu c'est important donc mën nañu wax pour dalal xelu njaboot gi tey suñu dërëm yi bu ko kenn xeet lu ne jaar na fa mu war a jaar pins yi Orange Money compte yi bi ñuy calculer def naa 6 ba 7 milliards loo xam ni contribution des njaboot gi moo indi lii tey ba gros œuvre bi pare kon nañ ko dolli non li ñuy wax rek mooy nañ ko gën a dolli ku defoon benn doubleel maanaam ku nekk la nga defoon defaatal ku defoon 100 millions defal 200 millions ku defoon 100 000 defal 100 000 ku jëndoon benn pins dafa jëndaal ñaari pins jëndal sa njaboot parce que maa ngi naan jour bi ñuy inauguré jumaa bi loolu la ñëpp war a ñaan sa kooku am nañ ci yaakaar ne at mi incha allah balay jeex incha allah jumaa ji moom mën nañ koo julli
maanaam datu inauguration nag kooku ka nga xam ni moom moo am rek kaddu pour jàpp pour wax ci mooy sëriñ Babacar Sy Mansour xalifa bi kenn du jiite paaka ci mbaram su ci jotee moom waaye pour ubbi moom maanaam pour mën ci julli parce que gros œuvre bi pare na tey fi ñu toll su nawet ñëwoon tamit nit ñi mën nañoo jóg si biir jumaa ji sa duñu tooy duñu tawte macha allah suñ ci lalee moquette mën nañ ca julli léegi nag inauguré moom kooku dañuy ñaan sëriñ bi yàlla may ko fan bu gudd ànd ak wér ba yéene bu sell bi mu am ci kër maamam am ko ci xadara bi am ko ci réew mi bis boobu mu ànd ak rakkam ki jiitu di sëriñ Maodo Sy Dabakh waaye ànd ak nag kilifa diine yi ndax sëriñ Mountakha bu ñu réere ni xaritu sëñ Babacar Sy Mansour la ndax ñoo bokk ndonali Thierno Bachir kazalika Thierno Mahi kazalika te ñoom ñëpp contribué nañu ñoom ñëpp contribué nañu parce que néegu l'islam la donc loolu la ñuy ñaan daal yàlla def ñu inauguré ci jàmm mais jour boobu nag bu mu am carte carte bi pins bi na nekk mandarga maanaam ku nekk sa pins mu war a nekk sa carte d'invitation ñëpp parce que pins yi lan la néegu yàlla rek lañ ci wone mu nekk na bis boo xam ne feetu l'islam bu màgg a màgg lay doon jumaa ji daal Mouhamed pour dalal xelu jaamu yàlla yi lu ci waaye dugal ñu ngi nii weddi gis bokk ci weddi gis bokk ci lu ci waaye dugalaat tamit day dugaat ci biir rek parce que du jeex incha allah loolu daal lañ ci bëggoon wax en tout cas di sant ñëpp tamit parce que ñëpp jàpp nañ ci ñëpp ba ci ki nga xam ni tey ñu ngi tooyal ciment ouvrier yi ci nekk tey ñooñu kenn du ñoom ba ci ñi nga xam ne gisuñu leen tamit lépp ñëpp la parce que maa laaj maal dafa jaboote foofu lañ mën a yem xam nga li góor gi junjoon foofu lañ mën a yem liggéey daal liggéeyu yàlla la macha allah jërëjëf